mbokk yi ñu ngi jaajëfal bu baax a baax xibaar yi dañ koy door ak mbiri Lat Diop te ji la chambre d'accusation financière di addu ci li ko juge d'instruction financière bi bañal mu di ab bàyyi bu négandiku ñuy fàttali ne Lat Diop ñu ngi ko tëjoon kaso ndax ay ak lu walu xaalis bu toll ci 8 milliards de francs CFA. keneen ku yoon addu ci procès tey mooy activiste bi di Ardo Gningue gannaaw ay tuuma yu ñu gàlloon ci ndoddam mu di dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne dafa waroo ak li Sénégal baaxoo moom nag li àttekat bi dogaloon procureur mooy ñu tëj ko juróom-benni weeri kaso yoo xam ne ñett yi da koy tëj waaye juge bi nee na nañ ko tëj ñaari ati kaso yoo xam ne du ko tëj sursis lay doon boole ko amende bu 200 000 de francs CFA. ak cong moo am ci hôtel Manguier ga ca Gréo Samba Boy ñoo fa dugg yóbbu fa koppar gu toll ci juróom-ñaari millions ci sunu xaalis. yëf yi nag mel ni aw xewit nde gannaaw ba ñu songe woon hôtel Rio Babab tey jii hôtel Manguier la loole nag gëstukat yu bëri gis ne mën na gasaxal destination Sénégal rawatina tourisme bi ba tax ñuy ñaax rek ñu gën a jël ay kaaraange gu mat sëkk ci bërëb yooyee nga xam ne dañu fay dalloo ba nga xam ne rek jëf yi nu mel dinañ ko fay moytu. Korité 2025 la ca des bareetul ba tax na dibéer gi ñu dëgmal ci la commission bi sàlloo séntu weer wi di daje ca RTS ngir amal séntu bu njëkk bi waaye jamono ji nag li ñuy seetlu mooy boo duggee ci marché bi ña nga fay dajal ñuy waajal bés bi lu néew la ndax ay xat-xati jamono yu leen tënk. Front pour la défense de la démocratie et de la république di FDR gannaaw Touba ak Tivaouane démb ña nga woon ca Medina Baye tournée yooyu nag ñuy amal ci kër kilifa diine yi la ko waral mooy lañ ci jublu mooy jébaane nguuru gi fi nekk ca nañuy gouverner ndax dañu jàpp ne nguur gi de ba mu faloo ba léegi ay jàpp ak tëj la fi nekkee tolleele jaarul yoon. ñiy liggéeyee ci camion yi tonni mbalit yi ajandi seen grève bi ñu waroon a amal tey jii ci àllarba ji yóbbu ko ba àjjuma la ko waral nag mooy dañu am ndaje ak jëwriñ ji ñu dénk wàll wi di Moussa Bal Fofana moo tax nag ñu ne dañuy ajandi boobee grève ba xam ndax solution dina am ci waxtaan yooyee ñuy fàttale nag état bi lim warloo ak ñoom ñooñee mooy juróom-ñaari arriéré yoo xam ne ci atum 2024 la ak yeneen ñetti weer yoo xam ne ci atum 2025 bi ñu nekk la. tàggat yaram Sénégal gagné ab jongantem démb digganteem ak Togo ñaari bal ci dara mu di ab bitu Pape Matar Sarr ak beneen boo xam ne waa Togo yi ñoo jaawatle lakk seeni caax victoire boobe nag permettre Sénégal mu bokkaat ci course bi ndem moo nekk deuxième gannaaw RD Congo mi nga xam ne dafa fekki démb Mauritanie duma ko. coach Pape Bouna Thiaw di xam ne résultat bu baax la xaleem yi def waaye des na ay jongante yoo xam ne ñëwagul te lépp ci éliminatoire coupe du monde 2026 bi ci la bokk ba tax muy ñaaxaat ñëpp ngir ñu gën a taxaw ànd ak équipe bi ngir gunge ko. kenn ku ràññee ko woon ci match boobee nag di Assane Diaw jot sax football match bi yépp moom nag ñu bëri liñ gis ci moom mooy def na prestation bu baax te bu continuer nii Sénégal mën na am yaakaar ci moom ndax la muy def mën na ko waaye tamit ku technique la. leneen di CAN U20 bi waroon a commencé le 26 avril bi la ñu jëm fañ ko waroon a amalee di Côte d'Ivoire ne ñu neexul mais dootuñ mën a dalal xew moomee ndaxte pareeguñ léegi nag mu des ci waa CAF ñu xool nan ak naka la ñuy def ba organiser boobee Coupe d'Afrique bi ñu jagleel ñi seen at mat ñaar fukk wala la ko yées nga xam ne ay semaine rek moo ci des ndaxte le 26 avril bi la ñu jëm lañ ko jàppoon. cant ngërëm ña leen mbokk yi lii moo nekkoon li ñu amoon yéene ak leen ko ci xibaar di leen jaajëfal baax di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan. di leen wax ngeen wéy di topp ci Zal TV bu leen fàttee abonné partagé waaye tamit aimé suñu vidéo jaa ngeen jëf mbokk yi.